Macky Sall moomul Sénégal Sénégal daf fi fekk démocratie daf fi fekk benn code électoral boo xam ne dañ ko xeex depuis 88 ñu mandargaal ko 92 moom la fi fekk mu supprimer ko fekk fi fichier électoral mu refondre ko fekk fi ay carte d'électeur bii carte d'identité bii carte électeur mu refondre mu supprimer ko indi carte d'identité bu bees boo xam ne carte électeur baa ngi ca gannaaw amul turu ndey amul turu baay ba noppi ku mu neex mu bàyyi mu dugal ko ci fichier bi ku mu ragal mu bindal ko non inscrit sur les listes électorales tey jii bu ñu demee ba ak ndaw yi ni ñu taxawee ñu war a bind ñu ne leen du ngeen bind loolu mu ngi jëmee réew mi ci fitna parce que askan bu mënul exprimer wu par voie de droit waxoon naa ko fi ce que le peuple ne peut acquérir par voie de droit le conquérir par d'autres voies et de droit maanaam askan bi bu ñu leen teree def nañu defoon ci local yi ci tekk ak tey ñu jël dëkk yu mag yëpp jox opposition bi mooy seen volonté ci tekk ak tey ñu dem ci bañ gàcc bi jël genn wàllu assemblée teg ci loxo opposition bi ci tekk ak tey tamit la ñu war a fal ki leen war a jiite ëllëg léegi bu ñu leen xañee loolu ñoom ñu aw ci yeneen yoon pour fësal seen bëgg-bëgg maanaam ki ñu bëgg a samp loolu dafay daal di dagan te bu boobaa nguur gi moo ko indi parce que démocratie lañ fi fekk te tere ay nit ñu bindu du démocratie toxal date bi ñu bindu sans fixer beneen date loolu yabaate la dañu waroon ni le premier la waroon commencer toxal nañ ko ba date sàngam mais du ñu conjuguer au futur naan président dana jël décret pour wax leen kañ président mooy kan système la fi fekk léegi lépp dafa war a tourner ci coobare président de la république pour mu présenter wu troisième candidature du constitution bi coobareem la pour nit ñi bindu du code électoral bi coobareem la loolu duñ ko nangul nañu booloo ngi lillaahi wa rasuuli yi ci benn cadre def say ñu défendre suñu réew mi lii jabaate la lii man lu ma méttee métti la parce que fuuy la dictature la boo xam ni man mënuma ko nangul Macky Sall man xaw ma pourquoi nit ñi état-major politique yi waxuñu ci benn journal titré wu ko à la une tey ñëpp procès bi la ñu titré mais lii dafa grave et puis ils ont fait un bon casting parce que jour du procès bi la ñu annoncé le décret là c'est même pas un décret c'est un arrêté ministériel un petit arrêté d'un ministre mu mën a ñëw toxal loi ak décret mais loolu mënul am ci république ci administration bu ñu respecté kon tey jii ñi war a wax nañu taxaw wax man awma parti politique du ma candidat en 2024 mais ñi nga xam ne ñoom la gën a ñor te ñu am 80 députés à l'Assemblée nationale mais nañu porter débat bi ak combat bi ñu def benn say bañ a xam nga mën nañu wutee ci politique mën nañu wutee jëmuwaay wallu ak yeewi mën nañu wutee jubluwaay mais sur les principes démocratiques et de liberté war nañu mën a am convergence comme ni ñu ko defee woon en intercoalition parce que esprit intercoalition boobu ñoom amuñu droit trahir ko parce que da nga gis nit koo xam ne Pastef la gëm sëñ Cheikh Thioro Pastef la gëm mais Touba PDS la voté la c'est vrai sacrifice boobu mu def symbolique rek laay wax parce que kooku ñëpp xam nañ ko esprit boobu dañ ko war a respecter comprendre am na ñoo xam ne Ablaye Wade la ñu gëm mais Dakar fii Pastef la ñu voté parce que esprit bi moo doon ñu nangu assemblée nationale ci opposition kon doole jooju dañ ko war a wëyal ci conquête démocratique yi tey jii bu fekkee ni laal nañu suñu système électoral PDS bëgg a bokk 2024 Yewwi Askan Wi ak ñi mu composé au-delà de Ousmane Sonko bëgg a bokk 2024 ñoom ñëpp war nañu def benn bloc ñoom ak ñoom Malick Gakou ñoom Boubacar Camara ñëpp ñu déclaré seen candidat ñoom Khalifa Sall tout le monde war nañu def benn bloc pour défendre démocratie Sénégal parce que man mii bokk naa ci xeex daj ci lu méttee métti pour nit ñi mën a dem tranquillement voter comme ci législative yi comme ci locales yi pour fësal seen volonté parce que rendez-vous la ñu am tous les 5 ans ak urne yi pour mën a fësal seen baat li ci des yëpp dañuy dox ñi ñu fal ñu doxal balaa ñu leen di mën a sanctionner juróomi at muy assemblée muy président muy maire yëpp juróomi at la kon ki nga xam ni juróomi at ba juróomi at la am pour fësal volonté am waroo toog ba juróomi at yi jot nga ni ko da ngay xaar wala doo bindu wala doo ci bokk
wala ki nga bëgg a woteel dañ koy gàllankoor ci wàllu yoon doo ko woteel doo woteel Khalifa Sall doo woteel Karim Wade doo woteel Ousmane Sonko léegi électeurs yu ñett ñoo ñëpp bu ñu leen beddee ci processus électoral bi bu noppi ki war a bokk ki constitution bi ni du bokk daal di bokk moom mais ay bu amee kan moo ko indi pourquoi ñu naan opposition bi dañ fi bëgg indi fitna pourquoi nit ñi duñu jël la lecture vraie nga xam ni ki nga xam ni warul bokk bu noppi bëgg a éliminer ñi war a bokk ñi war a bokk ñëpp kàngam yi war a bokk ci xolo Khalifa ak Karim ñoom out nañu ba pare léegi Ousmane Sonko moom la ñu singali pour génnee ko ci jeu bi te xamuñu ni mbooloo nekk ci gannaawam comme ni mbooloo nekkee ci gannaaw Khalifa ak Karim léegi ñooñu ñëpp bu ñu bokkul ci jeu électoral Benno Bokk Yaakaar kese duñ ko taxañ ci mbedd mi laa wax de waxuma ci urne yi duñ loolu kenn du ko seetaan man du ma ko seetaan du ma ko nangu man Clédor je prendrai ma responsabilité le moment venu parce que loolu man wax naa ko ci kanamu juge wax naa ko ci kanamu dikk parce que réew dafa am fu muy toll ku nekk dafay déterminé wu parce que ñun nekkuñu ci dictature te kenn du fi nangu dictature du ñu toog ba war a bindu le premier benn ministre ñëw naan day jël arrêté naan léegi révision exceptionnelle la ñuy tijji boo xam day emporter révision ordinaire bi waroon a am jëm waaye révision exceptionnelle boobu sax il faut que ñu xaar Macky Sall dana fixé ji décret dana jëli plutôt décret bu koy fixé sans wax ñu date loolu mooy lan mais qui pour se battre contre ça mais nañu booloo taxaw foqati suñu ay droit la léegi on va s'exprimer par les urnes ou par d'autres manières mooy li ma wax ce que le peuple ne peut acquérir par voie de droit le conquérir par d'autres voies et de droit et quand le peuple se lèvera force lui restera. D'accord waaw loolu nañ ko bàyyi xel parce que ci loolu